Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Mon melni sunu mam Ibrahim ak Ismaïl moko tax di wax. Ni gis nga yermende Ibrahim bobu muy tuddu pour Ismaïl. Ba tax mu japp ni bay bi rendi dom ji jikko nanguko xamul ni yermene yalla mi santane rendi gi yermene gi mu dencal Ismaïl Ibrahim amuko mais lolu xam xam du ko jangale wolu mo kay jangale muta amna lo xamni kuko nangu xamulon nekulo ci position de faiblesse ci position de force nga nek parce que ku yafus du ko nangu chomo du ko nangu ya abat ifal ma tu'mar ta paka bangi ni yow liñu bëgg rendi nga ni baye rendi ma parce que yalla ko santane fofu dof xaw ju fi loluy tax ngeen deglu motax li le alquran dina indi dara fekk ni ko nit ñi interpréter motax parce que Ibrahim defa laj yalla wan ma noy dekkale ku de mu def taqdimun nataij ala al muqaddimat xam nga lutax li wolof yi di wax nan ki le set de plate fi bu leni euleuk dina la jox boli war nga ko meuna gëm lolu tax Ibrahim nak pour gemlo nit ñi ni ëlëk dinañu dékki té buñu dékké yalla jox leen lu ëpp li ñu am fi motax mu ne yalla wan mo noy dékkalé ku dé ni ñak ko gem taxul bu gisé li yaqma inna qalbi du pour mom mais mu def tâche d'huile pour ñi ci dess motax il faut que ngay distingue affaire il faut faire attention lolu tax ñuy laaj kamikaze kamikaze yi ñuy faral ci wax ni len nañu jël ay explosif def ko ci sen bop dem ki barap mu exploser ray ku mu mëna ray fuñ ko tek parce que amna lo xamni ko amul légitimité spirituelle wala légitimité mystique war lo ko santane légitimité politique rek waxul tax warul tax nit di dik nit ni ko da ngay dem aljanna legi tax mu jël ay explosif dem mais ñamu ray na bu fekke ni ñuko toñul ñu nga ja يكون الاسم اكبر من النفع سلمى خمغ لوتاخ جوم باخو خمغ فلسطينيين قصه ابراهيم بوبو مولين ناخ باسكو خمغ ني يونت يالا ابراهيم فلسطينيين لا فلسطين لي جولي سو غادم كوتي مكه لولو تخ نك نيوم ريندي غوغو مودون ريندي دوم yaqin bobu mo len di influencer parce que amna fa deuk buñu tuddé al khalil lolu nak mo len di influencer pour que ñu défé ni kenn ku ci nek rek Ismaïl mu taxaw nga da nga wara ray sa bop pour jot lool mais ngeen sétlu pour wax la suñu borom mbirum neexul xam xolal mom
deglu len ko de mom mi sante ibrahim pour mo ray ismaïl ba mu deme ba yek ni ibrahim d'accord na ismaïl d'accord na li gëno na doy war amna mu intervenir ñu indi xar budul xar xam nga lutax mu ne ko na rendi ibrahim ci cohabitation bi am entre l'esprit et la matière hein yaram bi mo dem ba porter plainte ni roh bi def ko xatal roh bi def ko xatal meunatul dundu yalla ni ko nak nañ fi jëlé roh bi parce que xatal na yaram bi dekk lu len ko de ci cohabitation bi plainte la yaram bi ni roh bi limma tek atanu mako da ida kana tibau dedet ba ca dess ida kanati nufus kibar ta'ibat fi muradiha al-ajsam motax dem na ba mujju gi yaram bi son ndax liko roh bi tek atanu ko lolu tax yalla ni nagn ko rendi pour roh bi dem mais biñu démé ba yek ni ci ismaïl ci le mohammed di génné té buñu ko réyé mohammed du ñëw yalla du yam ci nit ni rek nañu bayyi rendi gi fokk mu indi symbole ñu jaarale ci ré parce que tuddu na rendi gi té fokk mu am motax ñu indi xar mudul xar ruhani la du ruh ruh ni ci mom la bok waye du yaram yaram ni ci mom la bok ruhani la pour ñom ñaar ñep ñu am satisfaction motax ñu jël ko aljanna indi ko rendi ko à la place parce que yalla santane dekk lu len ko de mi kérok bi abdul muttalib mi jur bayu yonenti bi mom mi dere ni buma yalla maye fukki dom fukkel ba dana ko ray jamoko yalla bi fukkel bi ñewé da abdullah te mo wara jur yonenti bi même scénario bi delu ci bëgg ko ray fek yalla it la xasuna ca ndax yonenti bi wara juddo ci abdullah waye comme yalla santane wul won ray gi bi yon santane wuko abdul muttalib moko nideral bopam te bokul ci prerogative motax lam ko kouté legi mu bëgg bayyi rendi gi ñu ne ko fokk nga joxe dommage motax yalla natou ko mu tek abdallah tek fukki gelem bu bantale mu dal ci abdallah diko def ba mu mat fuk muy fuk ya mu tudon banti bi soga dal ci gelem yi muy temeri gelem ci sam kat ci jël responsabilité buñ la jollowul mu kouté ko lool ni biko yalla jëlé mom té war na ko jël ben xar rek lay indi mais ké bim ko jëlé té du bosam téméri gëlim ñëw na ñu sok ko nangul dommage intérêt bi pour wax la lolay tax li Isa ibn Maryam wax Jésus-Christ dafa wax ak ñu mu nekkalon pour tawil rek geste Ibrahim bobu ci Ismaïl ak tawil hein
geste Moussa ci banu Israël octolo en fusakum suicide collectif bi Moussa waxon wa banu Israël ñu def ko ni len parce que def ngeen ci tor lu nga xamni pour Yalla bal len fokk ngeen am ci yeen ñu def suicide collectif pour Yalla jënde ko sen bakkar octolo en fusakum xolal lool lol nak la Isa ibn Maryam don expliquer wax ak ñi mu nekkal ni leen yeen ñi ñu ko wa mu ni ku ci sa dom taxawon ci sa kanam ni la may ma mburu na di nga yëkëti xéer jox ko ñu ko dedet mune kon xam ngeen ne xeer ak mburu bokul ñu ne mune nak ku ci sa dom taxawon ak yow ni la may ma jeun may ma firir bo est ce di nga yeggati jaan jox ko ñu ne ko dedet mune kon xam ngeen ne firir ak jaan bokul ñu ne ko mune ku ci sa dom taxawon tay ni la yaay may ma nen di nga yëkëti jitt jox ko scorpion ñu ko dedet kon xam ngeen ni nena ak scorpion bokul ñu ko dedet kay mu ni waaw yeen ak ni ngeen mel ma xam ko baaxagulen baaxagulen ni ngeen yene yene wul sen dom yoyu ndax bañ lu ko lor kon nak yalla mi ci kaw te bind ñepp est ce que dana añane lu mu bind ba diko jox lu ko lor ñu ko dedet mu ni kon nak yalla li mu jox nit lim ko jëk may moy un esprit saint ngen ko xamé nak un esprit saint bokul ak saint esprit defa nuro bokul saint esprit moy ruhul qudus delu ci ñam jibril ak ñu melni ñom mais un esprit saint nak waaw kay ye ci dess yeb duggu ci xol bu sel duggu ci xel mu sel duggu ci yeb duggu na ci waaw nonu tax kon esprit bu saint bobu len moy identifier nit motax nak bu ñu yonne yonent dana sonno pour orienter esprit bobu len parce que fele yepp di tambalé wait mu orienter esprit bi taxul mu mana warlu kenn niko dina la djubal innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha lu beug se nit manulo ko warlu niko dina la djubal yalla rek moy djubal ku ko neex lolu tax nak ben bindikat wax ci wax bo am solo ni gis nga mission bo gis mission bak koko yenu ken xamu ci lu xew mission bo gis kay yenu mission bak mission ba ci bopam ken xamu ci lu xew am ku nek ci kaw rek mo tim yef yi comme pion boy tim ci bir boy def xawma dam la xawma wa wala ngay jouer échec nonu ngay jël affaire yi di xol di tek pour gagner yalla yit non lay jouer ak mission yi non lay jouer ak borom mission yi waji nak wax ni tay bu fekkone tay sunu borom tay ji bi yonent bi ñewé ci makka commencé di woté bu fekkone ni dafa bayyi wa makk rek nangul ko facilement
discuté wuñu ak mom lankaluñu ko yépp ñu nanguko néna kon yu bari yaqko xolal lool buñu xeyun xey rek nangul ko yépp yaqko parce que kon gaday gi do am fathu makka do am té risale yonenti bi li muy ri ñaari événement yoyu ñoy symbole gaday gi ak fathu makka parce que ñoo ubbi horizon yi pour l'islam bi genn nak tassaro pour dem fi mu wara dem parce que budul won lool kon ci bir makka rek lay yam ñi ci wara jot du ci jot wa muni lolo taxitam Isa ibn Maryam bu fekkone bi muy wote fele ci Israël bu fekkone ni ñom dañ ko telon nangul limu wote ñu tel ci teunku muni kon tay ji Vatican do am kon Rome day dess rek nek Rome César waye du nekati Rome christianisme ba Vatican difa mëna samputé lank gën ko lankal motax effort yi am yalla diko top وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا الى يوم القيامه موتاخ نك باري نك متيت لو دارا فك لاغا متيت لو مو گن سي ياو ناخ لا نيو لديك بو جارول فوفو دوت جوت بو جارول فوفو دوت جوت موتاخ ديكو نانغو باخنا خمغا dama am ben colonel bu ma setti ni ablay wad moko yoni di ma wax nak ablay wad biñu ko waxe sama waxtan ci gamu gi tang gi mu tang bim ma ko netele mom colonel bi ba nopi maniko gis nga ci ngone man ko lay netali sama sangi soxna fatima ak mam cheikh ci ngon la len di netali ni len sama dund yep bis bi ci gëna neex ci man moy bis bi ma fanane prison karab bi ma ñëkke dugg cellule prison ak lal bu touti bobu tedd ci nguur ma ni tay libre na كنت من الأحرار إلى الأبد مانيكو جور بوبو موما داقال سي سما دوني بور مو خام السجن راحة ذي التفكير جنته وللحكيم به رفض العلاقات مو جيخ داكو دان توغ ديسان موتا غيس nga ngour baxu da fay isoler nit ci realité am gis nga wad bi mu nek gul ci ngor lu neexon la ay san doko dan togn le ñu gisé ci bir prison bi mun ma oh mustapha mun ko mun ma lutax nga ñëmé kasso buñ la gis rek ya ngay ré ha ko dama yegul ni ci kasso la né yegumako né san mu ré ni ba war nga ma wax luy sa secret Isan ñu ré Serigne Pape Malick ré ndaysan ñom landing ré yawa bib si ré ba ci Cheikh Tidiane si ndaysan ré Maxtum Prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.